dal leen ak jàmm ndax docteur Babacar Niang dafa bëgg a deltu ginnaaw ci ay kàddoom lu mu si doon lu ne nataalam fës na lool ci biir yéenekaay bi ubbil yéenekaay bi di lii quotidien yéenekaay bi xëy bind ne docteur Niang mi ay kàddoom jaruta door sa gone mën naa tuumalaate lu ne weng bëgg a diri ay tànk loolee tax nag yéenekaay bi lii quotidien bind ne ridicule docteur Niang Walfadjri docteur Niang boobee la xëye yéenekaay bi ne docteur Niang passe au contrôle gannaaw ay tuuma ya mu ngàccoon ministère de la santé et de l'action sociale ay kàddoom docteur Niang la mu wax ak laajkat yi mel na ni kuy sang boppam loolee nag mu ngi ci yéenekaay bi di l'observateur woppi coronavirus mbaa bu ñu dëkkee ak moom nii ju ñu jeexal ndax kat ni ki démb lu tolloo ko ñaar fukki doomi aadama ak juróom-ñeent ñàkk seenu bakkan loolee nag di guleet ci réew mi témoigné yéene kaay di ko témoigné te xam ne li faatu démb ci réew mi mosul am ba tey ci source a covid 19 ak oxygène waa Sahel gaz nee nañu tareet gratuité bi nga xamante ni état bu Sénégal moom la bëggoon li Diouf Sarr bëggut a dégg moo ngi ci direct news ubbil yéene kaay bi ñaari fan ci weeru mars ak léegi réewum Sénégal mooy réew mi ëpp ñu faatule ci dëkk yi nga xamante ni ñoo bootu ci kuréel gi di UEMOA yéene kaay bi di xam le ne ci diirub juróom-ñaari fan lu tolloo ko téeméer fukk ak juróom benn doomi aadama ñàkk nañ seenu bakkan ci woppi covid 19 tragique os loolee la quotidien yéen kaay xëy xaatim ñaar fukki doomi aadama ak juróom-ñaar ñàkk seenu bakkan ni ki démb ci jamono ji nag ca Thiès rob yaa ngay gën a yokk tax nag bu église bu Ndakaaru ne fi mu ne nii nag bu ñuy robati lay teew ci ay nit du weesu ñaar fukk ak juróom loolee lépp nag mu ngi si biir yéen kaay bi di le quotidien enquête xëy defub enquête ci woppi coronavirus bi bugg a jeexal ndaw ñi tax mu ne le péril jeune docteur Ibrahima Sall si biir yéen kaay bi yëkkati ay kàddu ne téeméer yoo jël nag fanweeri ak juróom-ñett ñi ay ndaw ña ñu nekk ca Sowétas te boo koy xayma nag ñoom ñëpp nag fukki at ak juróom-ñeent jàpp juróom fukki at la ñu amee professeur Xavier di ko feelu ci biir yéenekaay bi te xam ne nag ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Sowétas nag te li si ëpp nag ñoom ñooy ñàkk seenu bakkan ba mu jaaxal leen li jaaxal Le Soleil yéenekaay moo di jàngaro bi ñu duppee nerf sciatique jàngaro boobee nag tàmbalee bari lool ci biir réew mi la koy sabab nag yéenekaay bi faree ca ànd nag xëy na ko dëxëñ faram-fàcce ko ci biir yéenekaay bi li ñu faram-fàccegul kay mooy mbirum kilifa bu yaanamaar ay naataangoom di xam ne nag mbir moomee nag amul leen loo xamante ni laale na ak seenu kuréel googu di yaanamaar le mandat moo ko xëyee ñu yeggee leen ko leneen lañ leen war a yeggee mooy li yéenekaay bi tribune xëy binde xëy nag di lim OFNAC CREI Cour des comptes CSE HCC mu nekk nag ay kuréel yoo xamante ni daanaka ñoom ñëpp naxsaay nañu tax nag mu xëy duppee ko ni une transparence yéenekaay bi ne ay institution yu jar ay millions mujjee naxsaay li dul naxsaay kay Sud Quotidien xëy na wax nañu ko ba mu leer nañ loolee nag jëm ci wàllum mbindum liste électorale yi nee na wàllum consensus di ab déggoo ab dernier recours la 24 heures yéenekaay mel ni ko amub jaaxle ci mbindu mi ndax kat ab certificat de résidence ab ngandaay la bu bees ci xeex mi ca diwaanu Thiès jotee ci ab certificat de résidence dootul yomb ndax mairie ba tëj na ay buntam ngir gàntal ko képp koo xamante ni soxla na ko loolee tax nag Birame Souleye Diop bu Pastef dal dee jël ab UC ngir rek a jàmmaarloo ak Talla Sylla bi amal jëf ju ñu mel suñu naataango yi faree ci l'observateur xëy dalal goro Macky Sall Mansour Faye di ministre des transports Mansour Faye nag nee na ñi ko yitewoo daanu mën a jël saxaar si di teer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre bi ñu dëgmal maanaam train express régional bi dina déq te sax nag njëg ya moo ngi ko dalee téeméer ak juróom-benn fukk jàpp ñaar téeméer la ñu nar a soppi ci code de la route ak diggéem ak Mary Teuw Niane lépp nag Mansour Faye moo ngi ko gox ci biir yéenekaay bi di l'observateur l'info yéenekaay di xëy di fësal meru bi nga xamante ni clients yi jël Air Sénégal am nañu nee nañu daal tardé ak défaut de communication billets yi seer bokk na ci li nga xamante ni moo gàllankoor bu baax compagnie Air Sénégal boo tax ci jamono ji jaratul dara ci réew mi tàggat yaram Balla Gaye 2 Lac de Guiers 2 Bombardier Tapha Tine Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux ñoom ñëpp nag wan nañu ginnaaw ni ki démb waa CNG ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal ab journée de vaccination foofee ca arène nationale Bira Sène mi président CNG nee na combat yi nag daanu ko dooraat gannaaw ba ñu ko càmbaree ba noppi ba gis ci ay solution yu am solo ñu jeexale ko ak lu yéeme yu am foofee ca jàmm gën si kàmbaaw benn boutiquier la ñu fekk mu faatu ci anam yu doy waar foofee ca biir bitikam waaye nag fa ñu ko taaj di ko julee nag foofee la police yëg cee daal dee foqat ñi niw ba yóbbi ko la ñu sa namm nag moo di defub l'enquête boo xam ana li faat boobu le boutiquier jàngeen jëf ba ëllëg